Yon ñu daldi tok fi nga xamantene moy Paradise TV fasiyene indi leen programme bo xamantene dañ ci fasiyene waxtaan ak genn ko xamantene ne yalla moko jox doomu adama yi comme niñu ko mëna waxe nax ki ñu fasiyene waxtaanal tay moy ki nga xamantene setu Samba Nadiore Mayo la Samba Joni Joni Samba Cele Lawul ki nga xamantene mën nañu wax moy doomu Boubou Sarr waye ki nga xamanteni tabine ne fi ci Gambia ñepp xam nañ ko ci Amadi Samba Nadiore Mayo mom moy kan moy ki nga xamanteni ci latri kunda jaman la nek ñu bari diko wowe serigne bi waye nanguwul ne moy serigne bi ñu bari di ci gis jam waye tamit heure bo ñewé mëna la jam ji de yalla mo la ko jox waye du man mi di Amadi Samba Nadiore Mayo liko waral moy ciosan la bo xamanteni lu mu jël ci ay kilifam la lo xamantene lumu am la ci mamam lo xamantene lumu héritage la ci li nga xamantene moy bayam ak ki nga xamantene moy Samba ci dekk bi ñuy wax Fouta dekk bobu nak ca bo dabala nek digënté Mauritanie ak Sénégal waye mom Amadi Samba Nadiore Mayo mi def na 37 years yo xamantene mi ngi koy liggéey ci government bi fi waye pour gattal pour andil len li nga xamantene rek ne askan bi war nañ ci baye xel moy ne dañuy ñëk dem bala ñukoy introduce mom bala ñukoy présenter mom muy New York askan bi mbokk yi ñu daldi dem break one ñu daldi ñew xol ki nga xamantene moy Amadi Samba Nadiore Mayo jëm ji nga xamantene yalla mo ñuko jox mu nekk ci latri kunda jaman ci ginnaw head office bu official téléphone number bi di 7797446 wala nga dem ci WhatsApp bi ci 255-3752 Amadi Samba Nadiore Mayo sax bu ndukumbandir jam kangu mama yayi feñan simu noni lañu koy wowe muy ciubalo bi ñu deglu ko dadi xol duggu ci Amadi Samba Nadiore Mayo li ñu dogu ubi waxtaan commencer ak mom bismillah jeuf mbok yi gis ngeen jëm jojju ngeen gis nonu rek mom lañuy dalal fi tay
ci fi nga xamantene mom moy Paradise TV bu ko defé rek di ngeen am li nga xamantene moy téléphone number bi dinañ ko am légui ni ci souf comme ni ngeen ko gissé won sank rek dinañ ko fa am bu ko defé rek ñu dal di nak ñew nuyonté ak mom dal di ko né bismillah ci biir Paradise TV assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh serigne ma alaykum salam bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum santé ko yalla santa di yalla di ñikan yo képp ko xamné yaang ci réew mi di nuy wa télévision bi ak ñu fi liggéey ak borom télé bi ci bopam diko yagal di ñaanal yalla yalla nako yalla defal jamm yalla defal ko télévision bo xamné réew mi yépp dinañ ko njiriño da na won andak ndem ci yalla fi bobu radio la won ñu ñew ci radio mbi fi di ci def ñaari programme wi bu nek ma every may yalla nako yalla yeuram te fi lañ doon ñew manako every ki day ñaanal nako ci béré bi yalla na radio bi doon télévision lolu yagana tay ji su démé be doon télévision ma wara ñëwaa fi di dem programme dina na alhamdulillah rabbil alamin nañ ci santé yalla santat yalla bu baax nga xamné yalla rek ay bour deugal daté lo fi ñaanal doomi adama nang ko jëlé sa biir xol té nga ñaan ko rek ci yalla rek ata ñu santé ko yalla té ñu ñëw ci télévision bi fi ñu santé ko yalla dinañ ci waxtaan lu bari inshallah lo xamné ñu bari dañ doon dégg Amadi Sarr musuñu ko gis bari na lu ko dégg ci radio waye musuñu ko gis live ni ñu santé yalla ñu ñëw fi té ni réew mi yëp diko gis aduna sëp diko gis lolu santé yalla bu reey la su ko defé dañ dugg ci waxtaan bi lepp luñ ci mëna laacc tam ñu laacc rek te yalla tax man tam may tonto te yalla tax ok jere ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen ko lepp luñ ci waxtaan rek ñu waxtaané ko te yalla tax lepp luñ ko ci laacc tam dinañ ci tonto Amadi Sarr ci la Trikunda Jama Amadi Sarr ñu né setu Samba Najore Mayo Samba Joni Joni Samba Cheli Law Amadi Sarr ñu né doomu Boubou Sarr mais dañu dégg Amadi Sarr ñu né serigne bo xamantene buy fajj la bu am fas ciuray ak rayo yakarna andir nga ñu fas gi dinañu gis fas gi ci kanam waye dañu bëggona xam nax Amadi Sarr mom fajj kat la wala Amadi Sarr gisane kat la wala Amadi Sarr set kat la wala Amadi Sarr lan la parce que nga né ciosan nga yoré ak aada muy fas bi ciuray bi rayo bi lolu ngay jox jaamu yalla yi tegal len ci lo ci gis yalla la kan moy Amadi Sarr fajj kat bi la set kat bi la gisane kat bi la fanano kat bi la wala moy kat Amadi Sarr nit ku simple alhamdulillah nit ku oyof nit ko xamne lepp lu mu la jox dafa la ne am lo ci gis yalla ak yonte bi la Amadi Sarr du fajj kat Amadi Sarr du fajj kat Amadi Sarr musta fajj ken Amadi Sarr da fay ñaan ci yalla yalla dom mo meuna fajj domi adama télévision Sénégal fo télé yi ma dem yeb ben kaddu bi la dé wax nit mëno fagn nit té nit nga ku mëna fagn moy yalla ak yonenté bi yalla ngay ñaan ki dé li ak li moy fébaram ya xam da nga bind ci alquran ya xam reen nga amé ya xam fas ngay def wala da nga bind tur yalla nga fa def way yalla ñu fagn ko be paré té gi war yalla man dé ma fagn diw ma fagn diw man dé fagn kal la Amadi Sarr da fay rouge kaddu bobu da fay moytu kaddu bobu yalla ma ci yalla musal képp ku ñew ci Amadi Sarr nga wéri dama né yalla ak yonte bi la dama la ñaanal ci yalla because luta Amadi Sarr adunam yépp té ko ci yalla lutax da ma ci laaj tuti parce que lolu dinañ ci ñew ci kanam waye luñu bëggona xam moy né yow da nga né fas bi ma lay jox juromi bop la bi dafa am pétaw bi amul pétaw waye doomu adama bi day ñew ne ndig luy metti tank buy metti jafé jafé sey jafé jafé hay bu lot lepp lu muy wax nak deug mako mëna fajal nga ne ko man duma faj kat man mënuma faj waye am li la ma mam bayé lo ci gis yalla la du Amadi Sarr so lan mo indi lolu lan moko isi moy fas bi Amadi Sarr hey rek am fas fas bangi doore ci Samba Najore Mayo Samba Joni Joni
samba chele laul muy ñetti tour yu bokul samba najore mayo samba joni joni samba chele laul te amna ñu nan la amadi joni joni te samba najore mayo samba joni joni samba chele laul najore mom ku nek xamna ko ci alcorane samba najore mayo moy kude jomale ci ndox ci ndox samba joni joni moy samba legi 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 samba chele laul moy tulen mu ngi ñew yon ni dañ ko di samba su ñew ngelaw la di andal comme ton nedo comme soko jele dekatu deka suñu su ne tan ko gungon tay samba ñu ko gungé samba ñu wara ñi ba deka bi yeb di ko de topa gawlo yi di way yi halam di way suñu be ci passé deka bi tu ne tawulen kore jamne ngara kore jamne ngara gawlo commencé di way kore jamne ngara moy sama mbaka nga ñew ñu gis ngelaw li di wondal moy chatter di wax chatter su wondale samba do ko gisati koku samba bobu mom lañ yobone ci ndox lire 3 months 7 good years moy ñette wër be juroom ñaar yaat mom mo ëndalé fas yi nga moy ci walé fas yi ok dañ gis fas gi diñ ko jox doomu adama mais dafa am ñokoy tanal di jox wala fas gi képp ko wara am fas bi képp ko ñew ci kër Amadi Sarr bëgg fas bi Amadi Sarr daf la ko day jox according to turini neeku fa so ñe sama jikar li ak li maneko solal sa dal damal ñibi Amadi Sarr amul dara lo xamne fas yi turi doomi adama neeku fa fas yi amul ki sama jabar nangam ak nangam paruma de gal maneko neexal ko rek yep dina ba waye fas yi du pour turi nit Amadi Sarr amul lo xamne turi nit la fas yi suñ ci hoje suñ ci duggé da nga ci degalu yéme té lo xamne télévision lañ neeka ñaata jooné jooné ni doomi adama ño xamné ñoo nañ ci kër gi fas bi lañ jël gisun ci yalla lañ ci gis képp ku jël fas bi nga amé ko fièvre bañ lañ ko légui in l'hôpital ni ñi ngi tédal l'hôpital yaga fa lool am fa 2 weeks 3 weeks nos bi sé ga ci nopam ku koy sé mané demal la tikuna jaamal ki yaga na fi bété waxul mu ngi nga gemi du lekka dama ci Amadi Sarr mo am fas bi ndati ci bu nekk ci nen ko way gisun fièvre ci yaramam bi demal latikuna jaman ñu joko nomba bi té l'hôpital la jogé l'hôpital lay jogé mu ñew mu ne ko man dé l'hôpital la jogé dama am ko fièvre mané ko ku té dé l'hôpital duma ko jox dara mu ne ma dit ñu fa liggéey ñoma jox sa nomba ki dafa sonno yagana fa way duy wax duy lek mu ngi nga gemi dimbali ma ci fas bi mané ko way fas bi rek la la mëna jox way ciuray bi rayo du soti way dina mëna am rayo bi bolé ko ak carité su ngeen aggé légui ngeen ray ci yaramam bi yépp fas bi takaleen ko gisal nosi ni dimbali la ngeen takal ko mu takako te dab nelaw be bot sen mu ew ne dafa yif ne ko luko mo fi indi lan mo xew ma ngi fi lu xew then all the surprise mu nga happen ci fas bi lu yeme lol yep mu ngi ci fas bi dañu gis fas bi ci walum sey sax wala ci walum tukki ci walum am dom ku ñew da nga nan ko munuma maye dom waaw waye am fas bi lo ci gis yalla la do Amadi Sarr nit tok ay 10 years 15 years 20 years du dox ay mbokam jaxle yayam jaxle mu ñew nga ne ko fas bi mu xeb ko lool nak wa xam nga fas bi dafa nek no xam ne ko lu reuy fas bi bum bu ndaw la bum bi lu ndaw la dañ ci ñaan yalla ak yoonte bi fas bi amul kenn ko xamne dina ko jox jappale ma ci man mako dey defar yow ya dey defar dama do doore ten ci goudi dama dey nek be xapass wan est ce que meun nañu am fas gi ah kay fekke ne fas gi jégué nañu ñu daldi dew set fas gi parce que fas gi ñi ngi wax ne amna fas bo xamne dafa am pétaw amna fas bo xamantene amul pétaw ba paré ñu leen di fatali téléphone nombre bu Amadi Samba Najore Mayo mo ngeen di gis nonu ci screen bi 7797446 7797446 wala 255-3752 li ñu ñëk ñëwé moy fas bi nga xamné né amul pétaw ñu dal di né nit kuy daanu nit ko xamantene day gëntu guddi nit ko xamantene né dafa yagga tok amul doom wala nit ko xamantene musul way lay wër day daanu fas bi bi amul pétaw bi bobu man moy lan moy njëriñam fas bi ni mom la ñëk gënné bi ni rek fas bi mom mo ndika feñ ci Amadi Sarr ti lati kuna jaman bi rek la yore won Amadi Sarr wa bi da tay man ko joxe 403 dollars
403 dollars si fas bi time bi mo doore bi ngay door bi bu falangi bari waaw bot sante yalla fas bi di ci woné lu yéné daté fas bi woné na ci lo xamné ki mu ngi ñew bantalamé bekk bi dox mu ñew fi ci amadi sar am ku ko ébal né demal fofu ma ñaanal ko ci yalla jox ko fas bi nako so démé tak ko sandiga bu ko génné soy tida bay ko fa suy sangu bay ko fa lepp loy de bay ko moy fas bi boromam takako dem bi jagg gene beke bi sanni muy dox doxatu amatul dara doxatu ben beke fas bi nga gis ko xamni ki tanka bangi neewi fess duy dox mu ñew na amadi sar man day dañ ma ebal ci yow sama tanka bi da fay metti day ni man ko demal ci docteur mu ne dem na docteur be son ci nga ci ay docteur ci nga jonna ma garab lu nekk jonna ma dara mune ma dama dega sa fas bi motama ñew fi maneko wa ma ñaanal la ci yalla yalla day fajj man de ñu ma fajj nit waye yalla mu na fajj nit ma ñaanal la yalla jox la soko takke bay ko sa ndiga soy ti da bu ko genné soy sangu bu ko genné lepp loy def bay ko fa fas bi wal lañ la bañ fas da nga lele nit la ci ma lool wa fas bi lan lay bañ bala ma ñew ci lool lu tax ki ñew ne la fas bi la bëgg nga ne ko nax dem nga keur docteur ko defé ñu doga dem ci fas bi limi bañ xam nga docteur dafa am important ci doomi adam docteur yalla def len may ñuy jangi di jangal lepp lu nekk ci nit motax ñu leena oyé docteur docteur daté len dem jangi pour lolu yalla may len ci amam lool jox len tam matériel jox len bagage mën nga jangal docteur bi son so amul bagage do dem do mëna dem waye yalla def len may ñuy jangal ba paré jox len bagage ak juntuway yu baax ubbi ay l'hôpital def len fa dañu ték nit ki ñu am ban fébar nga amé ñu gis na wax deug yalla fébar bi dé bind ko ci kayet bi mo la amé sa fébar bi li ak li la su dé dafa nit opération ñu def ko su nidul ñu bindal la kayet dem ordinal nga jënd ay garab yalla may la jamm alhamdullilah docteur yi am nañu wala ci doomi adam bu baaxa baaxa baax lolu motax pc mo def ku ñew rek mané ko demal ci docteur ok léne nga gis nañ ko dem docteur docteur nañ so ci sé besson way duñu gis dara ah wax deug yalla ñun ték nañ everything wax deug yalla gisun dara ci lo xamné sa yaram tan nga tedd boromam ne ko man dem na docteur be sonu gisuma dara sa betey yef ya ngi na wos docteur itam gisun sama febar man kon ma ñaanal la ci yalla dina la jox fas bi ma jox la garab bi nga suru timis joté jox la bo xamné ko doy bolé karité mexico ak karité moy diw ngalam moy bambatilo bambatilo nga ko massa ci ram yef fuy miti fo xamné lay metti goudi mën nga ko def suba so sangutam defal boromam def ko 3 days 3 days yalla ñew fekkako ci 3 amadi sar fekk ko fa de télé lañ nek nay lèr ci doomi adama yi dacc yalla la doon ñaan ki febar dem na docteur be sonno yalla yaay fajj yalla yalla nal fajj ki te dani yalla yekati ko mom yalla ko fajj waye du amadi sar amadi sar mustafa dafa de ñaan ci yalla ndate yalla mo dencion mamam ci ndox est ce que on est sans luma wax bu baax ma ngi lay deglu bu baax baax man bi do gisé comme arab dafa wé tal nitu ndox la samba nitu ndox la dinañu ñew ci samba nga né légui fas bi lu muy bañ fas bi lu mu bañ moy takka nga fasi amadi sar ndate yow bi kep ku la liggéey liggéey na bopam ku la liggéey liggéey na bopam bi ko xamné ni nga amé sa dom di guddi di tit wala sa jabar tit guddi di wax di tit ne bi de taw taka fas bi yalla mu nako ci ar so takon fas bi te nga am nit ko ane ko ay la sahari la won muy sa ndiga sen ndiga te dafa jeex lele waw di sangam dafa ñew ci man bes mu nekk fi gisatu mako lu xew nga dem ci mom dafa mer ndik fas bi di nit ko ay duko bëgga gis legi nga dem dencel fas bi nga dencé ko demal séti ko def la langam la khasul te la sama way genn ala gis na nga def wayu genn nga fi de lu xew fek takulo takar ko mu bañal la all the surprise happen na ci kër gi ni ñu ñew waal sa seen fas bi ku tawat rek moko wara am wala ku febar ku ñaka febar war na ko mëna dedit fas bi musluway la galay bi lu bi da nga gis ni ñew jëlal wa kiram yépp amani sa joma juromi fas jurom ben fas sama domi ma nga may juromi dom ma nga am ñette dom sama jabari sama brothers sama sisters dama leena jëlal nga gis ñël ko man jëma ñaan yalla jox leen ko fas bi mën nga ko takali nga gene joko sa jabar mën nga ko takali joko sa jabar jabar bi tan gis domam guddi de ti muy ti gene ko teki joko ñaata ni ñola wax man sama jabar mo febaron ma gene sama joko lele sama brother mo febar ma joko sama dom muy all right
de loli all the surprise ye mo ngi xew ci fas bi moy bi moy fas bi nga xamne bi amon nañ ko ñaari at be utali ñetti at bi rek mo nekkon bi rek bi bi rek lañu amon okay 7797974467797446 moy telephone number bu Amadi Samba Nadiore Mayo mu nek ci ginnaw head office bu Africhel jakarlo ak fi nga xamantene moy police station bi deg ngeen ko mu ne la fas bi li nga xamantene mom lay bañ rek ci lolu lañu djublu bala ñoo ñew ci fas bi nga xamantene mom mo am pétaw bi Amadi Sar dañu gis ñene sax ne fas bi li ci upp nit ñi bu ñu ñewé diko jël dañu naan dom dañu naan li nga ne dedet waye ne nga fas bi limuy bañ moy lam fas bi limu bañ fas yi Amadi Sar ñaari fas yeb la benen bi lañ doon wax bi di nañ ko genné légui tam nit ñi gis ko fas bi limu bañ moy yaang ko tak nga joté nit nga mer mënu lo am pésen pour muñal ko bay ko ci yalla nga dem ci sëriñ wala borom hërem ki bëgg na mu dof bëgg na mu yaaxulé yaang me fas bi xam nga lu ma la santane gennal fas bi lu mos ko nga lakako war lo ko yoré genné fas bi nga lakako bu yoré yow kenn dula ya den war lo ya kenen bu len ni toñe sax muñal ko te yalla ta waaw bay ko ci yalla nga setan setan ko way war lo yoré fas bi nga liggey ni liggey bu pour mu dof liggey dafa outé nak bu nga liggey ni mu bugal ngeen am jamm fas bi yonam neeku ci fas bi nga liggey ni pour ngeen am jamm fas bi yonam neeku ci fas bi mu na liggey te doomi am pour nga def ni fas bi lu mu bañ dal moy nga liggey doomi adam na dof wala mu yaaxulé pour mu leer ci nit ñi not benen liggey pour dik ak nit ngeen am jamm fas bi yonam neeku ci fas bi mu na la jappalé sa ci lolu waye lu mu bañ moy ni ki day bëgg na mu dof ndaté mako bañ li lama def faka du dégga lepp loko éné so moy tu sa bopa lay ko pat because fas bi bëggul kuy toñ cameraman bi dama bëgg mom mu joggé ci place bi man ma taxaw di caméra ma da di jël fas bi fekk mi ngi tak suma ndigg jarotul mako yor moy liggey dafa outé fay xaliss bu gana ki mu yaax wa lool la wax wa ma dem ci serigne fekk ma ngi tak fas bi dem ci benen serigne ko liggeyal ma ki mu genn ci place bi mu nek war lo ko yare yaanga yaangi ya ko gu ñata ni lamé ñata njabo lamé just small things ngien do de tilu ndaw ané xolé añaan mu lo ko mu ñal ci yalla mu lo seet yalla mu lo seet yonante bi dem ci nit fay xaliss ki bu gana mu dof wala mu yaahulé ya nga me fas bi dama la ne genné lakako bu ko yore ci genné lakako bu ko yorati Amadi Samba Nadiore Mayo limu lay wax lo ci gis yalla la dañuy ñew ci passe pétaw bi bu ñu miné fi ci bir dëkk bi ak international bi lañuy gëna bayyi xel ñu bari ñi nga xamanteni ñi ngi bitim rew dañ jey soxla fas bi ci walum tukki ci walum jabar ci walum am tubab ci walum jafé jafé ci liggéey kay bi ñek mënu ñu am promotion kon lan moy différence su ñaari fas yi ok fas yi ñaar bi xam nga demal non bi before it was 400 dollars moy buma doré ak 3 dollars bi ngay dom naw falle def ma job problème pour am falle is a big problem ti man wa yalla xamna ma yone fu nek falle mun ta am fo ma nek fi ñu ma yone be basé wala be Sénégal yone ke bu yuma last jënd from Mali la joggé ay saku ma bu ngi ay falle té paré ma ko dér ko dér rabba diko défar soga nek fas mu nek fas da té falle bi rek lañu is role falle bi fan ñu liggé légui motam mu dem bi 600 dollars moy bi nga xamné soy wax nako nit ñi xam Amadi Sar yépam da ñu defara lèr nit ñi xam ko da té doomi adam ñew ci yow nañ xam ñu ñew ci yow bi legi 603 dollars la bi mom bu mu doré be legi moy 1005 ak 3 dollars bi dafa amba lu bari bi moy bu am ñetté pétaw bi bi ko xamné dara jottu la yaangi oké galaaj la ci doomi adam because bi soko takonté yaangi sa place bu baax yaangi liggéey dafa ken dara éno ben doomi adam éné bu bon nit ki dem ci sëriñ wala xërem di añaan da place bi nga am am ko benk position bi nga am amugo dem di la liggey lepp lu mu la ene na fay sering ba pare c'est dans la nala tout de soit tout de fait taw su ne tat lepp lu mu la ene ci mom lay fanan mom fas bi evin ki nga bokka nday ak bay munu la muñal munu la supporter ci li nga am xoli añal la ci am dem ci serin pour yaala yaana bopam moy fas bi moy fas bi moy waw motax gambe diko oye joni joni moy samba joni joni motax moy joni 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 bi defam ni ne kula def legi gis ko legi
waaw mom dal du muñ le dede mom xexkan la yeet la bele mom moy maslaha wa bi mom lo def ni de gis def legi gis legi motax suma ñewé sa bi mo de gina gawa jeex waaw bi suma accé rek jeen waaw bi suma agé rek nang ko because ñu dé sen europe mo bari ba ko da ko ko amé europe ben bi ko wa ci ram dama ci amadi sar mu ngi nekkal latir kunda jaman just board as before officiel ci kaw tali bi opposite police zone bi demal sama kër yépp nañ am ci fas bi mu ne ko benen bi bu naw bi mu ne dede bu am pétaw bi la sol la bu joni joni bi joko sama kër yépp té solal na tam am yene harit yone ma ci motax suma agé rek def dé gawa jé moy bi nit ñi dañ ci gis lu yéme nga gis xolal fas bi dé xol ko ni wa mom dafa touti nak xam nga li nit ñew ci yow man ma ngi sey juromi at jurom ben an musuma am dom ñew ci amadi sar dega na sa fas bo baana ci torop ma xolal la mané ko iska dem ngeen ci docteur wa sa jekar bon dafa important lu tax nga ne ko mu dem ci nax ci docteur kay aha kay bu baasa da nga gis sey sickness mën na am bor bu nekk mu ne nek ci jigen bi mu ne nek ci gor bi ñu len dem nañ docteur kay ban docteur dem nañ ci MRC dem na ci Banjul dem na ci kon ay ñette place mané ko okay kon fas bi de mu ngi fi dama ci de ñaan yalla ñu ci ñew pour affaire dom ma teye ko ni mané ko bi ndaw si moko tak na ñaanal ko ci yalla mu takako su ko takke suy tedda bu ngi ko genné suy sangu bu ngi ko genné lepp lu muy def bu ngi ko genné ma ñaanal ko ci yalla suma ñaané yalla ba paré jolla ko takako soko takké ñu bay ko ci yalla nga gis ci yalla borom am takako yobbu mané ko fas bi ñaata mané ko 1005 entrée dalasi xam nga lu tax may wacc radio bi all this price it's very important mako ci télé bi xana ci bi ñu ñangi ñew xamuñu xamuñu price bi té ñu xam tam Amadi Sar mo dé joxé li est-ce que da nga am éjël ma ñew comme par exemple ñu jéxal li fas bi di def waaw fas bi soko takke bul dem ci ben domi andama nga tudda trump ci nit yaangi amé li pour yaako mun nga dem ci sering pour diganté ak kenen ngén am jam fas bi yonam neku ci way war loko tudda ci nit pour yaako yaangi amé fas bi su né taw lepp lu mu la éné dafa déllu ci kaw baxul suma la ko jé tam lu la lan ci kaw bu fo nga génna ha mayna jona la fas way moytu liggéey ni liggéey bu bon mun nga liggéey ni ngeen am jamm amna sama touba mun na ko liggéey mu bugama lolou fas bi mun la jappalé yonam neko ci amna sama ki kuma buga fas bi luma bañ moy yaaka doomi ala yaaka doomu ala la bañ bi beté nga gis ki muñ hala mat muñ hala mat mu hel bi dem na problème hel bi dem na ma ñaan ci yalla ñu ci ko amna ñoo xamne dañ ko doon isi ñu ko tak ci gannaaw ñu tak leen gis nañu ñoo xamne dañ leen di tak ñu bëgg l'hôpital Banjul ñaata yoon pour mu nelaw diko ba ta télé ja almori mu dem bi fu gayne ko yaangi sa dombi always diko del ay muy jël pengu fi mu soga nelaw ay vic muy nekkati nelaw xana xamulo Amadi Sar mu ne ko kan moy Amadi Sar ne ko ko lati ko na jaamal la nek amna fas bu muy joxe fehel fas bu may bi ñoo wax joni joni utal fu fas bi nga takal ko koku ni man hawma fa nos bi dem ci tour bindal ko lettre joko mu ñew koku jigen la won nga me ñett dom lu sey way dafa noot yaam yaram gi yaam gi dafa yaaw pol ñu bi fekk ma ñent ak man sara jaara ma no badda ta woné ma jam tan sar mo daadi do bi dama selañ ko fetul hore nde yehi ayo gañi kam andam fu lu mo to won ko ha baadu lolu may lan Amadi Sar ñew na ci yow dara jox dimbali ma l'hôpital la joge sama dom la isi dafa départ dafa day gañ xola sama reew yépp do man koy dama reew Banjul diko pengu waye gaay ñoo mané na ñew ci yow fi mané ko anam mané ko ñu ko tak mané ko dédé ku jigen la nga ko tak bu ko tak mané ko kay len ma yoni ngeen teki ko mune ah ah o ga o habade yimbe fofu mo soko teki dafa heya ni ñu fi nekk yépp mané ko demal nga ne len fana o anal ak seka mané ko dem len ne ko Amadi Sar ne ngeen teki nga ñew uyu mu ñew mu top ci lal bi ngeen wa ko ñu tekki ko mu topale tekki ko mu ñew top topale ci neeg bi ba ci neeg bi mu ci baye xel dañ taw man ñuy ko préparer na nga def sama harit man mala olu man mala olu ñu xamanté ku jigen la ndaysan ma mu nga ma ba 2025 no 30 years mu naam 30 bi ko am nay dom legi mu ma xol mu xol ma paré mu joxe gannaaw
mané sama xarit yow lay waxal jekol man sama xarit la manta ma wala dafa am lu wala buga may ma won ko fas ben ko li la la may sama xarit ne dama la ko may mu xolam bis ya ko mu joxe ganaw mu du muy mané ko xol mané mané gay nana la tudde mo tra ma oko mané ko dimbalima sama xarit nga xol ma legi so den ko taka mu nopi mu xol ma bu ba man den ko taka wala ma defal ko sa baat bi mu ne ma ni ni man alhamdullilah man ñaan ci yalla ñaan ci yalla ma lonkal ko ci batam bi ñaan bi dang ci def turam wala turu yalla wala dafa am ak jatti amul ben tour ñaan ci yalla ak yanante bi ak ñu amé won samba na joré mayo seen tour ak ñuko yoré won ak samba joni joni samba cele law ak ñuko amé won samba nit ay bindir ñoko amé won way ñoo ñu dañ outé ñu fas bi ñaanal ko ci yalla mu lonk ko ci baat bi mu dem ci auto bi yaay bi mu di ragal mu ngi lox mané ko du def dara dem len ñu dem be ak keur ga mu tedda nelaw mu nelaw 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 ew rek jog ah néne ay itam pour ci ñam néne da ngay na xawla ko ma luma sol xol len ma ana sama domi keur gi yebu yu wor ko diko xol mu len xol len luma mel mu jël domi fap ndeysan ben ñuma waxe yoni del na ci jëgara sene du fenn du ñaar du ñett du ñenante di joom bari na lool yépp ci li ok légui li dama bëgg xam nan la ñëwé ci yow parce que nga né samba ñetti wër ba juroom ñaari at ci ndox samba moy sama légui dañuy def moy dañ jé gis né dafa am foy and ak doomu adamay di leen ñaanal ñu gis ay kilifa ñuy tok ñu fekke ñaan gogou wax ci election yi amna fi nga def ñaan senegal amna fi problème pétrole nga dem def fa ñaan deg nañu fi bi nga xamantene décembre bi président former président bi fi nekkon dal dina du dem nit ñi ragal di daw nga dal di def dem volontaire wu sa ñaanu bop dem def ko ci biir ndox bi lan mo andi lolu ba lañu ci dem moy kilifa yi cédé won bes bobu ñaan gogou ak waxtaan wo wu ñu doon def lolu lañuy dem sétani ñu dal di délu ci wat fi ci biir paradise tv andando ci ak amadi samba najore mayo sax bu ndu ko ma dire jam kangu mama yaay fañaan semu Chérie Ameba Fatouma Takay sa togramatu lay lay tay la ne wandal ah ha kagne te li bu mu amé amani sar nek fi ci kaliba djouf dugal ko metti xamuñu won tan moy amani sar doudou djouf la ni xam dugal la sa papa defa def tour bi ne ki sama dom la doudou djouf la tudde ma liguey navette ta ci 7 years amani sar soga feñ bu mu feñe ma ñew fi fi la la fekke na ngi lal xam nga lo nak nga def ma muy la ba na amad nga yu nekk sama bagage yu ko ci kaw ñu ñi gi yaangi ni ko ne nga ma la lal fi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk yi li ñu jikke def muy jéggal jéggalu lool nak fi ma ko na jitu war fe mu jey waye ñu ne ko dess dessé dama xey suba ay ngante yu bari bété sa jéxu yalla xamna ci la jogé wara ñu fi lu mu xat xat dama téw fi bok ak yeen tiyabo jang xat mu bi ko jangal yalla xamna ne doyna ma waye na ko jang ngir lan ñu bu ko ci bok ganna jang ma ci tukki ma jang ci xat mu bi yalla def na ma ngi tew ak suñu mbokk oustaz ley di leen di bandi ni ku bax anda sek imam sadio djok day jité djuma bi mak lay jité fi momi tam ñu suñu mbokk talibé suñu mbokk am am di jamm di contane lol ci serigne sar ci liggéey bu rafet bi muy def surtout ci jamono ji dañ soxla ñaan lol rawatina Gambia fiñ tollu ni tay ñu ngi ci yëngu yëngu ay politique yëngu yëngu yu ne ñun ci té ñun ñëpp xam nañ né julit ya yunit tabi bayé wu ko ben ngarnaay bu mo xéxé ludut ñaan yunit tabi daf né as-sila du'a usilahul mu'min ñaan moy ngarnaay julit kon goor yalla yu melni ñu am leen suñ biir ñun suñ amul joti tok ñaan ñom am lañ jot bi yalla baxé na leen ko yalla baxé na ko it mu am lijaba yalla baxé na ko it mu am qubul wax digg yalla am ko fi ci jamono ji man yar yef rek la koy sass li ci jitu moy ñaan yi na ci bolé election bi yalla ñew ci jamma jeex ak jamma bay du ci jamm del ben
ñaarel bi ki gën ci réew mi baax ci julit bi baax ci doomi réew mi yalla ko yalla jiital ak ku mokum nak ndax ñun liñ bëgg lañ xam way ci gën ci ñun yalla ko xam kon ñun en tant que ay élément ay julit ñun amuñ par parler ci walli politique ñun liñ bëgg moy kuy jëme réew mi kanam yerem jami yalla yi yerem julit ñi suma ne julit ñi moy niti diine yi jox leen seen ciir ah bal baña tak deren baña touru ndax sa wu bal takke deren touru miskeen yi sonna rawati na jigeen yi rawati na njobot gi yalla yalla musal ci lool kon ñu dem ñu fas yene ñaan loolu yalla mu nañu ko defal bismillah jam ñepp di genn di daw genn di dem ma taxaw ne taggo wa kër calibage ñi ngi ni tok tudé luma wax amul ne taxaw ne ko lolu amut mané len dina dem geej ma ñaan ci yalla